ñun Sénégal suñu réew mi bur yàlla dafa def bi ñu moomee suñu bopp si tubaab yi ba léegi juróom fukki at ak ñeent ngi tubaab yi dikkoon nañ fi lu tolloog téeméeri at ak ñeent fukk ak ñeent ñu ñëw noot ñu ginnaaw gi ñu jóge fi 1816 ba 1960 loolu muy téeméer ak ñeent fukk ak ñeent bi ñu fi jógee nag ba léegi ñun ñu yor lenge yi boobu ba léegi yu bëri lijjanteeguñ ko ba ñun ñu bég si ñun mu doyuñu wàllum dëkkuwaay wàllum liggéey wàllum dem ak a ñëw wàllum faj wàllum njàng wàllum mbay napp sàmm wàllum góor ñi wàllum jigéen ñi wàllum mag ñi wàllum ndaw ñi yooyu yëpp tey am na si ay sooxe yoo xam ne dañ leen war a saafara ngir réew mi taxaw leen di saafara nag si suñu biir la ne suñu borom fenn fu ne rek fu mu bind rek am na lu mu fa def loo xam ne loolu moo war a taxawal mbir bés bu ne dañuy ami gan yoo xam ne dañu fiy dikk ngir loolu ñu yëy si yàpp tey ñu ngi si ànd ak Alaaji Samba Khary Cissé doomu réew mi waaye ne fële ca tugal di fa jàngale di bindkat nag ndax moom dikk na fi téere yi moom moo ko bind un islam fidèle et moderne ak it confession d'un sale nègre téere bi am solo yoo xam ne man mii jàng naa leen ak Madické Gueye moom doomu Tëngéej la infirmier la di yëngu si wàllum wér-gu-yaram El Hadj ñu lay nuyu la dal la ziar. maa ngi leen di nuyu di leen sant di leen gërëm sa équipe ak télévision bi. bon El Hadj xam nga yow boo fi ñëwee ñun dañ si kontaan ndax sa téere yi nga bind un islam fidèle et moderne ak confession d'un sale nègre daf ñuy fàttali rek man bi ma ko jàngee na bii par exemple Hani Ramadan moom moo ko préfacé bi Venance Conan ñu ñëpp nekk ñu ràññee si wàllu xam-xam te loolu di firndeel te li nekk ci téere bi xam-xam la mais fàttali rek ni que doomu Sénégal fu ñu mënti ne ci àdduna bi suñu borom may na leen loo xam ne ñoom mën nañ koo génne te duñu fàtte seen réew ndax yaa ngi nii tey dikk fi El Hadj da nga ñëw vacances wala. waaw dama ñëw vacances pour def weer. yow tugal loo koy def. tugal dama fay jàngale nag. da ngay jàngale. waaw looy jàngale. physique chimie lay jàngale. loolu moom xam-xam la physique chimie mooy maanaam xam-xam yooyu daal si wàllum xam-xam yu xóot yooyu. waaw am na ñu ko xaw a ragal nag mais. man jàpp naa ne xam-xam sax ay bunt la rek mais benn la et que boo gisee sax ñu xaw a am ay difficultés pour mun di jël benn problème di ko régler ci bunt yëpp c'est parce que dañoo dagg xam-xam. mais pour man ku mun a comprendre physique chimie war ngaa mën a comprendre mathématique war ngaa mën a comprendre poésie war ngaa mën a comprendre histoire. parce que yooyu yëpp ay bunt la rek mais benn kër gi la quoi. muy xam-xam waaw mais nag dafa mel ni ñun bañ nekkee xale dañoo jàpp ni ñëw booy jàng mathématique rek waroo mën a mën leneen lu dul mat booy jàng économie waroo mën a mën leneen lu dul mais ñi nga xam ne si ñoo gën a xarañ ci àdduna ci histoire da ngay gis ni ñoom ñëpp boo leen xoolee. ay nit ñu transversal lañu quoi. wér man nag damay jéem a fexe nu ma transversale. Madické yow ñu ngi lay nuyu la dal la ziar Madické yow yaa ngi yëngu si wàllum faj wàllum wér-gu-yaram fële ca Tëngéej tey ban jàngat nga mën a defal si sunu réew mi lan moo ko mun taxawal. maa ngi leen di gërëm di leen sant di am contentement vraiment ci émission bi di la ñaanit parce que émission la boo xam ne wax dëgg yàlla ba tey bi may ñëw fu ne laa jaar maa ngi jógee Colobane di dugg di laaj foo laaj dañ naan la émission bi am na solo ba bi ma lay wax léegi ñi ma yóbbante ci yow yóbbante bu rafet ba tax na man day dama woon sax tey bu ma ñëwee du ma wax lenn lu dul émission bi dina jaaxal ñu bari sax parce que man faj lañ ma xamee yàlla xam na ne ndoy bi ci bunte bi sax bi ma ñëwee moom ma ne ma yow xàmmee naa la yaa doon faj sama yaay muy lu rafetlu lu ma rafetlu mu ngi toog ci bunte bi moom andi ba fii tax nag dama lay ñaan man it léegi damay yàgg naay taalif nag ay ati at la waaw xëy na nag yaa ma may fitu nag ma commencé génne kon dama la koy gërëme ba tax it bind naa ci ñu bari waaye yow jox naa la li ma bind nag jox naa la ko waaye moomoo ko dama yaakaar ne askan wee ko moom ma lay ñaan nag nga may ma rek ma wax ko waaw aywa donc taalif naa ci émission bi ma ni Sénégal ca kanam Mamadou Sy Tounkara émission bi mission la
bu leen ko xajamal yaa ko concevoir ñu koy consommer conception locale la consommation mondiale la made in Sénégal amul xàjj ak seen askan wee ko seede ñëpp a ngi ci biir xalaat yi ball bawoo fu ne bu ñu leen jëfee réew mi raw a raw kon Sénégal ca kanam Mamadou Sy Tounkara ruuj nga ba mu jotee ji nga bi mu tawee yaa ngi bay sa waar yow de bayoo ñetti ñax kon Sénégal ca kanam ànd naa ceeg yow jag na jekk na te it sell na lii ku mu neexul taakaariir kale la lii ku mu doyul taakaariir ku si gisul sa bopp taakaariir bu jëmalewul réew mi kanam gisuma fi leneen yaakaar naa waxin la Sénégal lañ nekk waxin la bu asamaan doon wadda di nga bokk si ñu yëkkati loxo jéem koo téye nan lay mujjee yàlla rek a xam àdduna yaakaar la àllaaxira kumpa la nañu rafet njort buur yàlla jeexlewul kon Sénégal ca kanam Mamadou Sy Tounkara ca kanam a kanam ba sànni karawaas ca kanam a kanam ba sànni karawaas sànni karawaas nga raw gaa yi ñu ngi sa ginnaaw jaratul ngay dóor saw fas nga bàyyi fa karawaas gi mu wadda parce que lenn na duñ la dab mais yow ginnaaw àggali waaw yaa ngi ci biir a biir bul tiit bul ragal bu la kenn xoqatal man bokk naa ci fan ci Sénégal ca kanam mooy assise supranationale dégg naa léegi nga wax ko xaw ma sax exactement luy supranational mooy assise supranationale laa la wax maa ngi jéggalu nag si j'ai trop dit et ou mal dit loolu maanaam foofu laa yem mais yow da ngay faj mais da ngay taalif. ay taalif waaw te taalif damay taalif maanaam il faut ma wax leen luy man ni ma gisee taalif. oui saa yi wax na nee na buntu xam-xam dafa yaatu. nee na mën nga doon physicien mais mën nga xalaate feneen te it kuy liggéey si nit nag yaakaar naa ne war nga mën a wax war nga mën a xalaat parce que lépp si nit lay dellu si waat donc su ma nee man damay taalif la ma doon xalaat di def sax yàlla xam ne na ci yow ba ma la woowee da nga ne ma ah kon da ngay taalif ma la waaw damay taalif souvent su ma ñëwee ñu ne ma da ngay taalif ah ma jéem a xalaat kon lan mooy taalif li may def lan la. parce que métti na te ay risques ngi ci lépp ngi ci man pour man taalif mooy fësal xalaat mën nga fësal ci wax mën nga fësal ci jëf mais nga fexe daal nga am xalaat ñuy wax te tamay taalif nag li may jéem mooy day doon loo xam ne day indi démb ëmb tey waajal ëllëg te it damay ñaan tamit lépp loo xam ne dama ko taalif aussi ñu rafetlu ko waaw donc du ma taalifal ku ne it waaw mais yow tey bu ñu lay laaj suñu réew mi lu ko mun defar looy wax bala muy ñëw ci lu ko mën defar dañuy xool lan mooy problème bi. li ñëw ci bañ a gas ci problème bi ñu dem ci solution man nag loolu laa bëggoon. ñu bàyyi problème bi ñëw ci solution. solution yi man li ma ci gis mooy conception bi nga xam ne moom laa andi parce que àdduna lépp conception la concevoir innover xalaat teg mooy man sama baat bi ma wax sellal doon nañ ci waxtaan léegi ay déontologie yooyu c'est bien yëpp benn la presque sellal mooy du loo xam dañuy forcer nit ku nekk daal nga fexe. boo xëyee ci la nga nekk nga ne askan wi moo tax ma nekk ci waaw looy def nga def mu gën a baax comme ni ko xale yi waxee man loolu laay tuddee sellal googu dafa xaw a des ci Sénégal beneen bi mooy wax naa ko foofu ci motivation bi nag muy dolli cawar nit ki bu sawarul du mën def la mu waroon def beneen bi mooy lan loolu laay tuddee état conteneur da ngay xool boo déggee ma état conteneur mooy Sénégal li ñu wër lépp bitim réew la jóge xool yow li ngay liggéeyee man bu may faj seringue bi coton bi bande bi ciseau bi. jéegaane bi lépp bitim réew la jógee waaw mais loolu nan la ñuy mën a développer te développement mooy environnement mooy li la wër li la jegeñ li ngay yëg si li ngay liggéey neexoon nañu ne lii kat fii lañ ko defaree li la wër tant que loolu amul. dañu sellal ba pare suñuy jumtuwaay ñu leen di defar. ñu leen di defar. li ñu wër yow sa booba mi xaw ma tissu bi fu mu jógee mais fii lañ ko ñawee. ki de Cheikh Ciss fii ci c'est bon sant yàlla école Dior fii. sant yàlla fii lañ ko defaree. waaw man chemise bi xaw ma fu ñu ko defaree est-ce que jógewul Chine gënalu ma donc loolu dañ ci war a xalaat loolu daal mooy développement. ñaar yooyu daal waaw yow fa nga gis ni que fa lañu jaar ngir dem. waaw benn nañ sellal. waaw ñaar. nañuy defar suñuy jumtukaay. beneen nag bi am solo te mooy li ngay def nii sa émission bi. donc mooy éveil des consciences. yéen nit ñi dafa des waaw parce que man su ma duggoon tey fii 2h ma rafetlu ko ma gis leen lu xaw a manqué tuuti war naa am fi ne leen bu ngeen defaroon lii ñu ngi nangu ko xam ne dama leen dollil mooy li ñu manqué am na nooy waxee sax ñu ne da ñuy xas
yeewaate. waaw maanaam sunu yi ñuy jëfandikoo tey ay télé ay rajo. voilà ay këru yëglekaay yi. mooy école yeeg yooyu. yëpp ñu jëfandikoo ko ngir yee nit ñi. ngir yee nit ñi jëmale nit ñi kanam ba ci mooy li ma la wax ci télévision bi rajo bi message bu bëggee jàll naka ñëpp gëm mais dañuy wax benn affaire nga gis ko ci benn télé gisaat ko ci benn télé amul lu ma bàyyi ça fait plus de 20 ans bi may xalaat risqué naa ci lu ne. mais da nga wax lu am solo ñetti mbir yoo xam ne ñëpp mun nañ ko jàpp. bu njëkk mooy sellal. waay ñaareel bi mooy defar li ñuy jëfandikoo. ñetteel bi mooy éveil des consciences yee nit ñi. loolu moom lu wér te wóor man gëm naa ni loolu ku si taxaw moom di nga mën a dem. El Hadj yow bitim réew nga nekk yàlla may na la xam-xam yaa ngi jàng nga léegi yaa ngi jàngale boo nekkee foofu ak boo ñëwaatee fii suñu réew mi lan nga gis ni ñun moom moo tax ba léegi demuñu. li ma gis ba léegi demul day xaw a rejoindre li mu wax rek buñ ko xoolaatee pratiquement benn la quoi booy ci xalaat man li manqué fii ci dëkk bi mooy man éducation laay wax. yar waaw yar mais yar dafa bari ay aspects yar savoir mi ngi ci xam-xam savoir être mi ngi ci savoir vivre mi ngi ci yooyu yëpp dafa nekk ci biir te loolu boo ko xoolee day rejoindre li mu wax. parce que li ngay lekk li ngay sol say jumtuwaay yooyu yëpp nga xam ni si day indi koom-koom ci réew bu fekkee ni yaa koy defar lim lay indil bokkul ak bu fekkee ni yow consommateur nga rek xam nga je pense que ni tey Sénégal bu ñu amoon problème ak extérieur ñu embargo ñu danañ sonn torop lu tax ñuy sonn parce que suñu lépp ci biti lay jóge et man dafa am benn sénégalais boo xam ne si dafa am lu mu jàngale quand même bàyyi fii te defe naa ni nit ñi dañ koy négliger te pourtant loo xam ne si la dafa joxe ay résultats ku mel ni Cheikh Ahmadou Bamba xam nga man li ma gis ci moom ci jàngaleem pas sur le plan théologique mais surtout sur le plan culturel dafa jël ñaari yëf inculqué ko murit yi mooy fonk sa bopp ba pare bañ a yalwaan liggéey ak esprit de solidarité je pense que aussi yooyu boo ko xoolee da ngay gis ni quand même am na ay ngëneel parce que ñoom permettre na leen ñu réaliser ay yu bare. mais loolu bàcc ngëneel rek la pour dëggal la si Cheikh Ahmadou Bamba li mu indi doomam xalifam bu njëkk sëñ Modou Moustapha daf ñu woon yoonu développement ndax bi ñu bëggee tabax jumaa Touba ji raay ba yemoon Jurbel moom moo ko xëcc diggante njaareem ba Touba si ay front propre ak liggéeyu taalibe yi ak ñi gëm mais loolu mooy développement xëcc raay xoolal symbolique boobu loolu la def ñaanul kenn dërëm beneen pour dëggal la Cheikhul Khadim bi tubaab yi ñëwee 1921 ne seen xaalis dafa amoon jafe-jafe ñuy tubaab yi seen bopp ñëw di ut xaalis ci colonie yi ci sunu réew yi pour dooleel seen xaalis Afrique de l'Ouest yëpp tubaab yi ñu ngi fi dajale woon 6 millions xam nga sëñ Touba ñaata la leen joxoon moom dong 500 000 moom dong mu jox sëñ Modou Moustapha 500 000 mu dem yóbbul tubaab yi 1/6 bi tubaab yi li ñu dajale Afrique seen colonie yëpp moom moo leen ko jox pour dëggal la ne que maanaam parce que man bàcc dama jàpp ne lu tax demuñu mooy liggéeyuñu li ñuy yóbbu xam nga par exemple da ngay gis dëkk bu mel ni Israël am na yeneen damay gaaw c'est plus complexe que ça mais da ngay gis ni rek 1948 lañ ko fondé boo gisee moo gën a dëgër moo gën a développé dëkk yu ko wër yëpp. Israël bi ñu ko créé boo xoolee juif yi dañoo jógee ñii jógee Russie ñii jógee Amérique ñii jógee fu nekk et cetera bokkuñu làkk bi ñuy làkk de. parce que ñii américain la ñuy làkk ñii français la ñuy làkk ñii italien la ñuy làkk mais fexe nañ ba ñoom hébreu bi nga xam si mooy seen langue d'origine ñu delloo ñëpp ci hébreu jël langue boo xam si c'est une langue biblique ñu def ko langue universitaire. te dafa deewoon. donc fexe nañ ba ñoom jël benn ferment boo xam si ñoo ko bokk fexe ba képp koo xam ne si tey boo demoon Israël tey autorité bu ñuy làkk hébreu la ñuy làkk ñoom ñëpp. waaw te pourtant au départ loolu c'était pas gagné. boo demee start-up yi gën a puissant tey ci monde bi actuellement ci haute technologie ak yeneen domaine
boo demee Israël nga koy. te xoolal léegi Israël fu mu toll lu gëm seen bopp gëm seen bopp leen neex ñu def si àdduna bi kenn mënu leen dara. gëm parce que seen dañ bopp ko moo leen liggéey fa teg tamit. voilà gëm seen bopp au départ. moom loolu am na solo ñu xaarandi tuuti def suñu critique de texte.